taxoon ma ne la ñetti favori yooyu ñoo ne ci làmb ji kay. waaw. yow est-ce que seetoo làmb ji avant nga ñëw. ah est-ce que seetoo làmb ji avant nga ñëw. non seetu ma ko. ah dama leen a xam rek. da ngaa def sa pronostic rek. waaw damaa def sama pronostic rek. ay ca ña nga ca. waaw. Ibou Ndiaye Diofior. Obali ak Ngagne Sène. ñoom ñaar nag fu ñu daje du yomb. waaw mais Ibou Ndiaye Diofior. waaw. dafa maanaam ni muy bëree dafa bëree bañ. waaw. waaw. waaw bañ mooy seet Ngagne Sène mooy wër. waaw. Ngagne Sène mooy wër ndox. ndeysaan. te Ibou Ndiaye bu bëree mën na am dara. ndeysaan. parce que néewul doole. ndeysaan. waaw. ay ca noonu la demee. Mohamed Ndiaye suma waaj maa ngi koy nuyu. moo tax nga xam ne kenn du rëg-rëg. Mohamed Ndiaye borom Jaxaaw borom Jaakaaneem Mohamed. ma ne ko kenn du rëg-rëg. Mohamed Ndiaye Mara non rëg-rëg père kooku il est exceptionnel. xam nga père lamb day toll foo xamante ni booy wax ay qualité mbër nit ñi dañuy foog ne da nga koy faral. dëgg la. rëg-rëg mu ngi may dégg musuma lekk junneem. dëgg la ba buy bëree ba tey musul jël lamb sax ba may ma junni mais souvent booy waxal mbër ñuy foog ne da nga ko faral wala da nga ko lii. waaw. ay ca ñaari mbër yaa nga ca bëre rëg-rëg ndeysaan moom la ñuy woo noonu pour décorer ko mu ngi noonu di daw di yëngal te maak moom moo ne fu ñu daje sax dañuy xuloo maak moom li si ëpp dañuy werante wala ñu xuloo yee mais nag ñu ngi koy bëggee di ko ziare ak laaj njomboor bi ñu war a décorer ak Bira Sène ak Thior production ñoom la ñuy décorer tey waaye Ibou Ndiaye Diofior Obali ak Ngagne Sène ña nga sa combat ba du mën a yomb demi-finale si près du but ku daanu tu n'auras pas démérité ku daan lu mu ne tu vas rentrer avec un pactole 2 500 000 ay ca Momo le grand technicien le grand infographe li ngay réaliser rëy na borom Fuuta waaye du nuyu ñu ne si kaw maa ngi leen di bëggee bu baax a baax Papi Diop Mohamed Dieng ñoo ne ci kaw ñoo gérer réalisation bi ayca Ibou Ndiaye Diofior ñu naan ko Obali Momo yaa nga yéeri gerte kemb gi rek maa ngi lay bëggee ayca combat bi na gaaw bëre rëg-rëg a ngi noonu. demal nga jëlee li ma leen Momo ñi ñuy décorer ku si pare rek dimbale ma mu ñëw ñi ñuy décorer 4 lañ en attendant ayca Ibou Ndiaye Diofior ana Lamine Seck. ñu naan ko Obali Lamine Seck seen na ko fee sànq si digg bi per pala ayca di nuyu suma frère Aïdara depuis les États-Unis ay daw na jël ko mbot Ngagne Sène daan na Obali da ko doon jéem a mbot mu kott ko daan ko ñaata la doxoon ñaar nee na daan naa ko ñaari yoon Obali nee na ko daan naa la kat nee na ko danga bëri wax sport la nag yéen a far ça c'est la sportivité c'est le sport